su ko defee nag léegi jigéen ji nga xamante ne bii bëgg na kanam gi mel na ko na mu war a mel. na bàyyi xel cepp garabu jigéen la donte góor da koy jël. waaye importance bi ci cepp jigéen waru koy kafe day tax kanamam na mu ko bëggee la koy amee. di ko naan di ko raxasoo. moom cepp waaw. ordonnance 200000 ñaari takki cepp yu 200 francs moo ko. mën na koo régler muy cepp ak goowe. goowe des koy naan. mais ñu bari defe nañ ci waay la mais kon cepp ak goowe des koy raxasoo. cepp ak goowe des koy naan. boole leen wala boole leen di naan lu baax la ci jigéen. day dimbali jigéen ci sëy day tax la mu bëgg ci sëy bi da koy am dana sawaroo tamit ki nga xamante ni mooy boroom këram muy sëy moom ndax góor comme li ma la wax rek am na ci ñetti soxna yoo xamante bi boo ca demee am na koo ciy gën a sawar. dëgg la loola nag bu ngeen ko jàppee njabar bu ngeen ko jàppee lenn pexe ngi ci ay pexe ngi ci. pexe yi mooy li muy utiliser lan la. jigéen dafa war a am lekkam xàmmee ko waaye góor dafa war a am lekkam xàmmee ko. góor bu waree sëy mën naa bàyyi xel yii pitikoolaa benn suba benn tàkkusaan lu am solo la ci sëy. ñaari doom yi pitikoolaa waaw benn suba benn tàkkusaan bu ko defee su ko jëlee am na ñoo xam ne dañ ciy teg benn bekk suukar ba tey baax na. doom bu ci nekk day ànd ak bekk suukar. waaw doom bu ci nekk mën naa ànd ak benn bekk suukar. baa mu bekk suukar tam nga ut ci suukar bu mokk bi xayma bu toll ni bekk suukar. kuddu café ba tey baax na. waaye pitikoolaa moom lu baax la ci sëy bu la neexee sax nga def ko 3 fois par jour mooy benn suba. benn bëccëg benn añ. benn gannaaw reer. kooku parce que fi mu toll nii sëy lu ñuy waajal la waaye du loo xam ne da nga koy bett rek bëgg am la neex. non non loolu kay moom xel da mën a ko ndax joueur bi war a dugg ci terrain bi. wax dëgg yàlla xaar bañ ne tey la match bi rek. mu ñëw dugg ci biir terrain bi. kon kee bu jëlee ceeb yow bàyyil xel pitikoolaa da lay dimbale. banaana bi waxal nañ ko. waaye yow itam bu la neexee tamit senjeng bii yow ko góor gi day mën dara ci loolu waaye bu boobaa tam senjeng na doon benn reen bi nga xooj ko ci bidon Evian nga xam ne boo ko xoojee du mat 5 minutes nga daal koy naan loolu tamit lu baax la ci néegu sëy loolu kon gannaaw xaal bi ak limon bi ak lem bi pitikoolaa bi senjeng bi kon yooyu bokk na ci ñi nga xamante bi ñooy ñiy seetaan te bëgg di am kàttan neen koy jëfandikoo te it buñ sëyee ba noppi na ni jël ndox mu bari di ko naan bi si topp itam tey moytundiku sëy ba noppi gis nga ko lislaam daf la koy joxoñ sax sëy ba noppi di fanaanuwaale ak sobe si loolee waxuma la wàññi gi muy wàññi wërsëg waaye baaxul ci sàkkara maanaam sobe si taq ci sàkkara si waaw nga fanaanuwaale ko war ngaa dem donte dangaa tàyyee la sangu raxas ko waaw baaxul ci ki nga xam ne daa bëgg di am continuité ci wàllu sëy xanaa ñoo xam dañuy noppi rek daal di tëdd waaw tëdd nelaw waaw kon saa boo noppee boo tàyyeelee sangu da ngay dem raxas ko ba mu set nga tëdd pourtant loolu l'islam jàngale sax kon gis nga ko ku baax sallallahu moo tax ci kanam maa ngi wax ci commencement bi l'islam lépp lu mu jàngal jëmale ko ci doomu aadama boo xoolee intérêt doomu aadama la waaw mos naa dégg nga wax ko ok bu ci topp mooy sëñ Dramé infection bari na jigéen ñu bari duñ jóg ci infection xam nga lu ko waral infection dëgg-dëgg mooy lan pour mbokk yi seetaan xam nga infection genre lu maanaam jàngoro la buy nekk ci kanam góor nag mën na koo wàllu jigéen aussi ñu bàyyi ko xel waaw ñu bari dañ naan jigéen moo koy wàllu góor ñoom ñëpp kenn ku nekk mën na ko wàll ko jox sa morom bu dee góor bu toogul mën na ko wàllu soxnaam góor bu toogul c'est-à-dire góor bu nga xamante bi dafay mooy yàlla lu bari di mooy ci yeneen i jigéen waaw ndax mën na dem jëlee ko ci benn te fi mu nii góor bu am ñeenti soxna moom saa bu amee infection ñett ñëppay koy am bu ki maanaam góor bu amee ñeenti soxna waaw am ci kenn waaw kenn am kenn ku ko ci am ci ñooñu ci ñoom ñeenti ñooñu day wër góor gi da koy wàll ñett ñi ñëpp a koy am bu yaa ñoom ñeenti ñëpp am ko waaw yasubillah kon pour mu faju tamit bu kenn ki wéree rek ñëpp wér nañ
waaw loolu misaal la ci ñi seetaan léegi maa ngi doon dugg ci cadre infection bi. lan mooy infection. waaw su ma ñëwaatee ci gis nga tubéy slip bu jigéen. nit ki bu fekkee ne daf koy fóot ba pare moom jigéen gi weer ko ci loo xam ne du gis jant bu yàggee foofee mën naa doon infection day maanaam liquide buy génn la ci kanamu soxna ci pëy am ngat am ngat dem ba di ko xasan loolu lay wax infection yaa ngi dégg waaw mën naa dem ba mu jur jàngoro joo xam ni ay picc lay doon moo xam ci sàkkara ku góor gi moo xam ci sàkkara ku jigéen ki même loolu ñëw na ci question yi sax koy laaj ne day gis sàkkaraam bopp sàkkara bi day xesen mu di ko xesen ba mujj def lu mel ni góom ngoog bokkut ak soppis nag am na loo xam ne soppis la tudd waaye infection moom day am tuuti odeur mën a yàgg nag lool ci nit te du deñ doomu jàngoro bu dëgër bopp waaye li ñuy dimbalee soxna yi bu fekkee ne yow douche bi nga nekk du gis jant lu bari li ngay fóot ci say kilote te ndax maanaam slip laa bëgg a wax slip bi waaw maanaam am na ñoo xam ne am nañ kersaak di ko weer ci ligne ci salle de bain yi dañ koy faral di weer waaw salle de bain microbe da caa yomb moo tax kon bu fekkee ne loolu tumuraange ko ba amoo ko del jël fer à passer wala nga ko sol nga teg ko ci mu rey microbe bi bari na ñu baree bari jigéen ñu bari problème boobu leen am moo tax infection du jóg ci ñoom moo tax ñu koy am di ko wàll seen jëkkër yi ñoom tam léeg-léeg dañuy faral di laaj comme mu di ñàkk sol silib yooyu te façon silib bi dafa bari am na coton am na nylon dañuy laaj ban moo ci gën bu ca tane waaw ba ca tane kon amul bu ci amul bu ca baax bu ca tane la ñuy wax mooy coton bi ba ca tane mooy coton bi macha allah nylon amul ci lu mu baax nylon amul ci lu mu baax waaye ba ca tane mooy bi nga xam ne mooy coton te nañ am fullaay lépp lu ñuy sol mu tafu ci seen yaram nañ ko bàyyi ba ci soutien yii ñuy takk waaw taf bi muy taf bari na ñoo xamante bi yaa ngi dégg seen estomac dañuy jékki-jékki rek buddi ko sànni ndax estomac bu metti kon ki nga xam ne fatt daf ko yomb nooy gu diis bari ci moom soxlawut loolu surtout ñu am asma waaw kay ñu am asma kon nañuy fexe ba di sol lu yëmbax ba ci bopp bi sax nañu koy moytandiku di ko takk bu ëpp ñi nga xam dañuy tam musóor génn musóor gi ba ci góor bi sol mbaxana mu xam ne dafa dang seere bi ok te tàmm ko kon lu dang amul ci lu mu baax léegi ba ci dëkkuwaay bi sax day feeñ ci néegu sëy bi environnement bi mu dëkkee waaw environnement bi moo xam ci lal bi moo xam ci néeg bu xat bi mu doon xat amul ci lu mu baax ba ci wàllu appartement yi sax ba ci wàllu appartement yi gis nga suñu Dramé lu yaatu animal sax dafay tànn dëkkuwaayam kon maanaam faju mi ngi tàmbalee ci nga nekk foo xamante bi yaa ngi sànni say bët du gis lu sori nga bañ di sànni say bët di am lu lay baare kon fajoo mi ngi tàmbalee foofu néeg bi lal bi néeg bi lal bi ëtt bi appartement bi kër gi environnement bi waaw am na ñoo xam ne da ngay gis ni bu nekkee Touba ci la ñu ëppee jàmm bu nekkee Ndakaaru am ñoo xam ne bu nekkee Ndakaaru ci la ñu ëppee jàmm bu nekkee Touba la ko waral mooy environnement bi la dañoo xas adapté wu ci environnement bi ok environnement bi la fi ne nitu Touba day bëgg mbedd mu fi yaatu donc li waral nitu Touba bu demee Dakar am problème day énervé waaw jeex day énervé kon nit dana mer ngir lan ngir dëkkuwaay da ngay gis koo xamante bi mer bu jikkoom waaye saa bu duggee oto rek commencé énervé la ko waral mooy xataay ba mu fekk foofu tàmmuwu ko ok kon gis nga xataay ci amul ci lu mbaax incha allah kon ñiy sol col yu xat yi daal loolu bind la boo xam ne ñoom ñëpp war nañu ko bàyyi xel moo xam muy ci góor ñi ñiy sol kilo di wala ñi sol caleçon yi bu di ci jigéen ñi ñiy sol silib yi ak xeetu silib boobu loolu silib moom nee nga ne benn baaxu ci moom xanaa tànn rek moo ci am kon yooyu yëpp itam ngeen bàyyi ko xel yéen ñi nga xam ne yéen seetaan waaye docteur am na benn laaj moo bu dugal foofu balaa ñuy jàll mooy wax nga jafe-jafe yi am ci góor bu fekkee dafa bëri lu muy sëy nga xam ne
docteur yi ku mel ne Serigne Chouaïbou radiyallahu anhu xayma na ko ci juróom-ñaari fan yëpp benn yoon gën ngaa bari ñaari yoon comme ni nga ko waxee. waaw léegi ndax jigéen moom sëy bu bari avantage la ci moom wala da koy wàññi dara ni muy wàññee góor dara. waaw moo góor ñoo ci yem rek. waaw moo góor ñoo ci yem rek xam nga boo gisee ma ngi dañuy wax ne bu njëkkan booy takk soxna nga takk xale lu ko waral mooy li nga ko tàmm rek loolu ay continuer ndax aw mol boo koy tàggat vitesse ya nga ko tàmmal. waaw ne noo ko wulee rek noonu lay mokkee. waaw noonu lay mokkee moo tax gis nga mag ñi yàlla may leen xekma dañuy wax ne kër daal booy dem ba di ko former da ngay jël ko xamagut sëy ok nga formé ko ni nga bëgg. former ko yow ndax aw dundinu jàmbur kenn du ci roy yow da ngay créer sa dundinu bopp ndax jigéen ji ki nga xam ne xamagu dara moom xamagu dara léegi nag yow yaa yore volant bi li gis nga li nga ko tàmmal maa lay détaillé boo demee ba génn àdduna keneen kum sëyalaat loolee bu ko gisut yow mën naa xajamal sëyam loolu am na ñoo xam ne nii ka leen njëkk yor ñetti yoon la ñuy sëy ak moom ci guddi gu nekk kooku boo fekkee ne dangaa tombeek koo xamante benn yoon la daan sëy ci semaine bu nekk problème am na nga ñëw mu bëgg laa adapté ci loolu. waaw yow xamoo ko mënoo ko kon fu mu doon yi yooyu itam ay problème la am na ñoo xamante bi jigéen ñoo xamante bi seen borom kër semaine bu nekk benn yoon lañu daan sëy yàlla dogal seen borom kër faatu nga ñëw ci koo xamante bi semaine bu nekk ci diiraa li tàmbalee ba keroog muy gis mbaax guddi gu nekk day sëy ak ñaar yoon loolee tax na mu daw ndax xamu ko kon mi ngi dépendre ci yow li nga ko tàggat kon moo lay xamal ne moom intérêt booy xool bu fekkee da nga ko koo xamal ba yàgg nga tëj ko problème commencé na am waaye mi ngi dépendre ci ki njëkk ànd ak moom lan la ko xamal loolu rek ci lay ci loolu ci lay mooy basam waaye yéenee bokk programme bi énergie bi muy dégagé yow loolu li ngay dégagé moom loolu lay dégagé. léegi bu dee ki nga xam ne docteur dafa am ñetti soxna wala ñeenti soxna te moom mu jël décision de semaine bi yëpp benn yoon la ciy sëy ndax moo gën ci wér-gu-yaramam wala ñaari yoon gën gaa bari parce que moo gën ci wér-gu-yaramam xëy na bu dee góoru benn jabar moom garaawul waaye bu dee góoru ñaari jabar ñett ba ñeent su bëggee tëral programme boobu te soxna yi d'accordul ci lan mooy solution. maanaam répété wax ji. maanaam kii dafa am ñeenti soxna. waaw. te léegi moom jël na décision ne. ginnaaw sëy bët bu set baaxul ci wér-gu-yaramam. moom dafa jël décision ci ku góor gi. mu jël décision ne moom. semaine bu jot benn yoon lay sëy gën gaa bari ñaari yoon te yor ñeenti soxna léegi kooku nan lay ba loo koy digal kon. waaw kooku xam nga mooy fi mu nii li ñu wax sànq rek bu fekkee ne dafa tàmmal ka fa njëkk loo xam ne dafa dem ba yàgg mu sensé rythme bi. foofu lay problème di commencé am waaye ñi mujj bu fekkee ne tàmmalu leen ko mu tombe ci programme bi ñooñu mën nañoo gis nga ko moo tax li ma la wax rek sëñ Dramé lépp ci éducation bi rek la. ok lépp ci commencement bi rek waaw jigéen li nga ko tàmmal loolu lay continuer parce que saa boo demee ba benn jamono la nga ko tàmmal nga changé ko rek problème dina la am maanaam am na nag ñoo xamante ni bii aussi ndax lépp loo gis day am exceptionnel am na ñoo xam ne dañuy juddu rek yàlla moo ñaale leen dañ ko maanaam mbir mi dañ koy bëgg. ni mu amee ci góor. noonu la amee ci jigéen. am na ñoo xamante ni loo leen jox doyu. ak benn bis bu ñu raté. benn bis bu ñu ratee am problème mën nañ koo mer. mën nañ laa tappaas. kay léegi nag foofu loolu tax mel ni laaj boobu sax. waaw kon booy seet. waaw dëgg la li nga wax lu am solo la. waaye kon booy seet. ndax mag ñi dañ daan wax jigéen moom kàmb la. jaay ko ngóor a jaru ko. mooy dañuy wax ne aw xil mënta yàgg. maye mënta yàgg. ab sëy itam mënta yàgg mënta si dëkk. kon lu ci nekk boo koy def da nga koy def ak xel. ndax booy xool li jigéen mën a tenir fekku ci góor li góor mën a dékku. ci sëy fekku ci góor booy xool tax ci wàllu sëy. li jigéen mën a tenir ci sëy. waaw fekkul ci góor. waaw loolu booy xool jigéen moo gën a mën a soxla.
sëy moo ci gën a woon a mën a yàgg tam. Ok. ci ni leen yàlla waaw bindee. te it booy seet sax lu ci ëpp ci 80%. ñoom ñooy mujj a àgg. moom jigéen. waaw foofu itam bëggoon naa fi ñëw mooy léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day egg te fekk jigéen ji yeggul. moom laa indi sànq ci ginnaaw ma ne am na jigéen ñu ne sëy nañ lu mat 10 ans wala 20 ans yoo xam ne mos ñoo yegg. waaw te góor ni ko yàlla bindee ñaari bu yeggee ba noppi moom day mel ni amatu ci soxla. loolu tamit bari na lool waaye loolu ba tey. waaye bu fekkee nag jigéen ji nag subaa moom yeggul la kooku loo koy digal. waaw baaxul ci moom nag gis nga loolu muy def baaxul ci ku jigéen ki. maanaam góor gi yeggaliwut ko. waaw moom mu bëgg a yeggali boppam. waaw baaxut ndax sëy daa war a àgg sëy day àgg doon yi ñu jéggal ma góor ñaare saa bu àggee rek. waaw dañuy jàngale rek. waaw dañuy jàngale lu naqaree moom moo tax wax ju baaw da ngay gis koo xamante ni bii soxna si pour mu àgg lu jafe la waaye boo gisee sëy dafa am yoo xamante bi ay feem la ci biir sëy ay pexe la pexe yi nag day am yoo xamante bi il faut communication am ci il faut waxtaan am ci ndax bu fekkee ne du ñëpp nag am na jigéen ñoo xam ni moom salaamaaleykum salaam comme ginaar waaw noonu lañ mel ni ko góor ñi amee noonu la xaaj bi noonu la ko noonu lay amee ci jigéen noonu la amee ci jigéen waaye am ñoo xam ne ñii maanaam mara détail yi kon gaaw a daanu ni muy dalee góor da koy dalee jigéen. wow am na ñoo xamante bii kay mara détail yi waaye nag bu fekkee ne nag dangaa daje koo xamante bii mara détail yi kookee ku góor ko faaw mu am ay pexe ndax suñu borom dafa may doomu aadama pexe pexe yi nag néewut a jàngalee waaw léegi fooy jaar danaa am lu ma junj tuuti foofu tuuti xam naa ñu baal ñu xam naa thème bi tey xaw na sensible wante ci cadre jàngale parce que islam bàyyiwul dara tey diggante li ñuy wax rapport sexuel wala moo xam nu ñu ko mën a tuddee waaye mooy ñaari way dencante yu ànd di def lu yàlla daganal ndax nag dafa dagan nag waaw alxuraan li tax mu ne nisaaukum xarsun lakum nisaaukum xarsun lakum suñ borom ne ne jigéen ñi seeni tool lan gis nga bi mu koy misaal dafa def jigéen ñi tool def ñu ñun ñu nekk borom tool bi mu teg ci na faatoo xarsukum moo ana shi'tum borom tool bi bu ñëwee ci tool bi di bay na ñëwee ci tool bi nu ko soob na ko bayee nu ko soob loolu tax ñu ni daanaka jaxasoo amul règlement buñ teg ne lii ku ko def yoon day dal ci sa kaw lu dul jaxasoo ci buntu ginnaaw waaye lu dul loolu rek daanaka day mel ni day dugg ci ana shi'tum ji kon gis nga islam ni mu libéré nit ki diggante ñaar yooyu dencante ni mu leen libéré ba lépp lu yëgal seen bànneex sañ nañ ko dagan na ci ñoom kon loolu li ñu ci jàngee mooy lii day thème bu sensible boo xam ne nii suñ borom daf ci addu boo xoolee alxuraan l'islam sax laay wax d'une manière générale lépp lu xaw a compliqué rek suñ borom dafay jëlal boppam décision leer la ko bopp gis nga miraas ni mu compliqué nit ko faatu bàyyi fi alal ju niñ ko war a séddale bu doon séddale bi yaa ma neex la du sotti alxuraan moo ñëw waxal boppam yuusikumullaahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni tëral miraas ni mu tëddee ba nga xam ne nii moom lu waaye am da nga xam ne yàlla la ko sédd waaye du yaa ma neex ku la xañ nga xam ne da nga warta am loolu tam noonu la ñëwee ci sëy itam day lu sensible loo xam ne mënta ñàkk yàllaa ko bindi ak doomu aadama yi li sëñ Tuubaa doon wax ne yonent yi danañ ko def wali yi danañ ko def ñëpp danañ ko def waaye du leen dolli lu dul ab yool aku pay ci seen borom subhaanahu wa taala kon di ko indi di ko waxtaanee buñ ko dee def li ñu ci jublu mooy jafe-jafe yi mu am lu ñuy def ba saafara ko du koy saafara loolu rek mooy sababu waxtaan wi léegi ci biir loolu léeg-léeg danañ laal ay aspects yu xaw a sensible wante ñu baal ñu comme dañuy jàngale rek ci liy motiver góor gi ba mu am cawarte ginnaaw bu mu tàyyalee ginnaaw bu mu amee stress ginnaaw bu mu amee lu ko naqari feem yooyu nga wax noonu wala pexe yooyu nga wax noonu mën naa dox ci seen diggante ñoom ñaar ba kenn ku nekk ittiwoo sa morom donte sax kii meroon na kii am na lu ko naqari bañ naroon a fàddante waaye am na tey lu leen mën a lëkkale ba kenn ku ne ittiwoo sa morom loolu léeg-léeg dañ ci gis ay pexe am na jigéen ñoo xam ne dañuy takk luy yëngu ci seen digg am na ñoo xam ne ni dañuy yor ay xeet moo xam parfum la wala cuuraay la lu mën a doon ndax yooyu moom itam dafa ñëw nekk ay solution ci diggante ñaari way dencante am lu muy joué ci rôle bi wala déet. waaw jërëjëf oustaz xam nga
ñu fàttali ne yéen ñi bëgg a ànd ak ñun. mën ngeen a ñëw ci 77 670 51 51 ku ci jaar rek incha allahu taala di nga ñëw ci numéro bi incha allah. xam nga yooyu yëpp feem yooyu cokkaas la. cokkaas te ba ci garab yu olof yi sax am na garab yoo xamante ni. du la jox maanaam sexe maanaam du la jox force sëy. mais da lay cokkaas loo. jigéen yàlla daf ko may pexe. da ngay dégg alquran na inna kaydakunna azimun. ok fer yuy yëngatu. ki koy def lim jublu ci loolu. mooy sa xel nekkal ci man. provocation la daal. waaw yaa ngi provoqué nit ki. moo tax boo demee ca jàkka ja gis nga kañ cay aaye ak la nga koy aaye. xeet yooyu ak. waaw gis nga lu tax ñu aaye bruit boobu dañ koy tere. lu tax ñu aaye ko. wax nga dëgg. ok saas na yow jàngale kat dëgg. ngay fi noonu yi dugg nga ci féq. parce que boo demee. barakallahu jigéen suñu borom daf ko dénk lu doy waar. dénk ko ay pexe ba mu jeex takk. dénk ko ay solution moo tax moom bu bëggee sëy bi neex rek. même alxuraan sax na wala yadribna bi arjulihinna li ya'lama ma yukhfina min zinatihinna bu ñuy dox nañ téye seen bopp ba liñ takk bu mu yëngu. ndax ndekki mën naa indi ay provocation. oustaz jigéen lu bëggee kër gi neex rek. mën na ko moo dina neex. góor mënta neexal kër. jigéen mooy neexal kër. gis nga nit ki sànq maa ngi ko junju ci ñett ñu yor kenn ku yor ñetti soxna. da ngay gis jigéen joo xamante ne bii. bu ko wóor ne boroom këram day fanaan si tey. bis boobu dina muñ ba du ko wax lu ko naqari boo demee ci buur yi sax. waaw lu gis nga doom bokk na ci doom boo ko dee sàkku bëgg mu am barke da nga koy weexal. ngay weexal ko góor. ngay weexal baayam. gis nga fas buñ ko dee wékkal gafaga. waaw lan moo tax ñu ko dee wékkal gafaga te animal la pourtant. bu neexee boole ko wajan mu sëy ak moom bu paree dóor ko aw xiir mu daw. waaye di xoolal mag ñi. suñ indee seen wajan. ngir bëgg koo tëblu. waaw dañuy indiwaaleem pepp def ca gafaka gi. boole ko jalinoo maanaam boole ko jalingoor gi. muy fasu góor bi. bu noppee dañuy yëkkati 2 kilos yi dugub. na ko am. ndeysaan ko waral. moo tax wajan wooyu bu juree. yamut ak wajan yi nga xam ne fas yi da koo siif ci àll ba. mu ëmbee ca ñaari doom yooyu duñ bokk. ok jigéen dafa am aw sëyin. bu dee tey jii boroom këram tey war naa fanaan ak moom na nëbbu ayibam xool lépp loo xam ni bànneex la loo jàpp ne bu ko defee dina ko amal bànneex mu def ko. bari na góor ñu baree bari yoomuñu tëlewuñu mais dañuy am naqaru xol moo leen di téye ñu mën a sëy ndax wax naa la ne jigéen dafa am ay feem dafay am loo xam ne bu ko defee cokkaas nit ki la. cokkaas la ngat gu neex yemut ak ngat gu naqari. col gu rafet yemut ak col gu tilim. néeg bu neex xeeñ cuuraay parfum yemut ak néeg bi nga xam ne xeeñu cuuraay xeeñu parfum. lal bu set yemut ak lal bi nga xam ne lu ko neex mu lal ca. kàddu gi waaw kay kàddu gi soo ko dikk balaa xoolal sëñ Dramé xoolal programme boobu ni mu setee. programme boobu xool ni mu setee yamul ak ki nga xamante bi li ñu wax lépp daf koo def sens contraire. kon cokkaas la fer cokkaas la. cuuraay cokkaas la. socc say bëñ ba mu am maanaam ree yu neex cokkaas la. fexe ba neexal ko cokkaas la waaye moom it noonu mu lay cokkaasee tamit noonu nga koy cokkaase yow ku góor gi. kon yëf yi bu nee couple la rek bu nee couple la ku jigéen ki mooy premier bi waaye yow tamit bu man ko teem yow ku góor gi yow nga bañ a man ko teem ndax day am loo xam ne il faut nga encourager ko ci mu def benn affaire nga ne ko yii yow de li nga def démb de xaw ma noo ko mënee. kooku yaa ngi koy parce que mag na ne waaw góor day yokk ngóor. kon
yéen ñaar yéen a ko seq waaye cokkaas bu njëkk bi bu jigéen ki la waaye yow itam bu mu la yóbbu bu mu yóbbu domaine bu mu la man ci dëgg la dëgg la kon problème bi mooy ñaari way dencante saa bu mer amee bu sëy amee du baax ndax fi mu boo xoolee man yu mënta triser nit ki saa bu génnee man yoom ci am mer na xool doom jooju saa bu génnee man yu ci am mer waaw continuer na xool doom jooju moo tax way dencante yi waxtaan ba sëy moo gën kii mer nga siif ko sëy ak moom siif gi mooy du siif sax waaye yow fexe nga ba sëy ak moom te moom wóor na la moom amul xol bu laab maanaam kontaanut ci li ngay def kon yaakaar naa ne programme boobu oustaz buntu la bu sensible waaye buntu la boo xamante bal jigéen daal dina cokkaas maanaam boroom këram cokkaas boobu mu koy cokkaas mi ngi mel ni mbëru làmb yu war a daje siddit góor dafa am lu koy génne ci mbégte ñoom ñaar kat moo ci war a njëkk a cokkaas bopp morom ku jigéen jigéen mooy neexal kër tout le temps waaw jigéen mooy neexal kër macha allah moo tax dañuy boo déggee olof na jigéen daa war a xajam baatub xajam mooy la xajam te muy bëri ay bagage bëri ay feem bëri ay bagage bëri yëngu am na jigéen ñoo xam ni góor gu ñu dajal bu meree bu ñëwee mer ma moom ca biti la am waaye bu duggee ci kër gi moom mer mi jeex na